أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتم بغير تردد، فأعمالنا بين القبول وضده إلا الصلاة على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi, góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp ñu leen di nuyu di leen dalal ci chaîne bi nekk Miftahul Ulum. li muy tekki mooy caabi xam-xam, ñi gën ko ràññee ci turu MFA-Pro ci gàttal. tey seen mbokk moo ñëw nara ànd ak yéen ci programme boo xam ne programme ëppul ko solo, ndax dañuy jàngalante ak yéen lu aju ci attey koor. comme que ñu ngi dëgmal koor gi, baax na ci jullit bu nekk te yell na ci képp kenn ci ñun nga xam lan la yàlla digle ci koor ak lan la ci tere, lan la yàlla sopp ci nga def ko ak lan la ci sib, lan moo dagan nga def ko ci, lan moo daganul, lan moo mën a yàq sa koor ak lan moo ko mëntu yàq. yell na ci bépp jullit nga xam ko. moo tax nag programme bii ñuy ñëw dañu koy def benn silsila, mooy ay épisode yoo xam ne dañuy ànd ak yéen ci atte koor. mboolemi atte yoo xam ne dafa aju ci koor danañ ci ànd ak yow bu yàlla dafay tawfiix tënku ci ngir imam Malik, ngir bi nga xam ne soo xoolee Afrique bi moom moo fi ëpp. dinañ ci ànd ak yéen nag ci méthode boo xam ne dafay dëppook ñépp, moo xam boroom xam-xam nga, nekkoo boroom xam-xam, dégg nga arab, déggoo arab, dangay liggéeyoo, mag nga wala ndaw, góor nga wala jigéen, sa xel dafa gudd, sa xel dafa gàtt, li ñuy laaj rekk mooy déggal olof comme ñin. di nga mujj xam mboolem laaj yi nga xam ne moo ngi nekkoon sa bopp te gisoo ko laaj, wala mënoo déplacer dem laaji ko. laaj yi nga xam ne dafa aju ci mboolem atte ci biir koor, lu ci nit yi di def ak lu mëntu doon, xam ne mi ngi nekkoon sa bopp. tontu yi incha allah ji nga ko fekk ci épisode yi boo ko toppee benn par benn, ndax chaque épisode lañuy jàng ay mbir yu am solo, beneen épisode ñi jàngaat yeneen mbir. ni ñu koy commencé nag dañuy commencé ci kaw di wàcc ci suuf. lan mooy koor, kañ leen farataal koor ak lan moo tax ñi farataal ko, yeneen ñaata koor la woor, kañ lañuy mën a wax ne weeru koor jot na, boo wooree di nga am woor, kan lañuy mën a wax ne kii nii oor daf ko war te oorul daf ci am bàkkaar, ak kan lañuy wax ne kii oor warul ko, su oorul du ci am benn bàkkaar, ak kan lañuy wax ne kii nii bu ooree ooram dina wér, ak kan lañuy wax ne kii bu ooree ooram du wér, ak ay ponki koor. lan mooy ponki koor, lan mooy lu war ak yan ñoo war ci koor, lan mooy farata yan ñooy faratay koor, lan mooy sarta ak yan mooy sartay koor, ci ñaata lay séddale ko, lan mooy liñ sopp ak yan leen sopp ci biir koor, lan mooy liñ sib ak lu xaraam ci biir koor, lan moo dagan ci nit ku oor mu daf ko ak lan moo daganul ci moom mu daf ko, lan moo mën a yàq kooram ak lan moo dul ko yàq. mboolem yii nii ma lim fi ak yu niroog yi ak yi nga xam ne ñoo ngi doxañu seen biir yëpp danañ ci ñëw faram fànce ko benn par benn, leeral ko leeral bu jéggi dayo boo xam ne diñ ci am lu la doy sëkk ci nga xam attey koor, ci nga dégg koor bu baax ba nga xam ne dangay mujj nekk ci borom xam-xam. bu la neexee nga toog fee ku am laaj bi muy laaj ci koor laaj la ko nga tontu ko. épisode yi nag lan moo ñu poussé ñi def ko mooy dañ ko def ngir bëgg ci jaamu yàlla, ngir jotal xam-xam, ndax yonent nee na ngeen jotal ci man donte ne benn wax la. bëgg njëriñ ñaal ñëpp, bëgg ñëpp jëriñu, ñëpp xam ak fu mu la mëntu fekk, ndax am na ñoo xam ne lu leen tere xam lii xëy na gisuñ ku koy wax te seen jamono neexul, xamuy ni mën a def ba dem jàng lii. jàpp nañ ne pour nga dégg ko fokk nga dem sukk ci téere yi jàng ko, te ñoom
yàlla mayut leen chance boobu ñun nag leen bëgg a jàppale pour tënkal leen mboolem atte yi nga xam ne dafa aju ci koor ñu dégg ko ba nga xam ne day leer seen bopp comme que ci weeru koor leen nekk xëy na yeneen jamono bu yàlla dafay tawfiix dana ñëw ci leneen ba nga xam ne dangay mujj dégg seen diina xam ci lu bari te du ajoo ngeen toog sukkudel seen téere di jàng te lépp li ngeen di wax rek dafay am ay référence yu leer nañ mooy day am ay delluwaay ay sukkandikuwaay yu dëgër ba bi ñu yeggee ci yenn yoo xam ne dafa am ay borom xam-xam yu ci ute dañuy ñëw incha allah leeralal la ute bu fa am ak naka lañ fa ute su ko temps bi may ak ku nekk sa dégg-dégg fan nga ko teg fan nga ko sukkandiku njëkk may tàggatoo gi yéen nag fàttewuma di leen baalu àq ci koor bi te di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñi jéggal ñun ñëpp yàlla jéggal ñi suñu mboolem bàkkaar yi ñu jotoon a am faaral ñi ko lépp ñi daleexaat à zéro te yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla fulal ñi ko yokkal ñi ko boole ñi ci mbooloo mi nga xam ne dañuy texe ëllëg yawmal qiyaam ñi bokk ci soppe yàlla yi ñi nga xam ne dañuy dajeek yonentu dëkk ak yonentu ci biir aljanna bokk ñi nga xam ne la yàlla di wax ne ulaa'ika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaa'ika rafiqa yàlla mën na ko te dara teewul ko moom lépp te may ñu ko wàññiwul ko dara ñàkk ñu ko may yokkul ko dara kon yàlla nañu yàlla defal lool lu leen di wax nag yéen ñi nga xam ne seetaan ngeen vidéo bi te abonné gu leen ci chaîne bi ñaa ngi sakku ci yéen ngeen abonné te ngeen like vidéo bi te partagé ko tasaare ko ndax njëriñ li yaatu xam ne képp ko tasaare njëriñ loo xam ne day jëriñ jullit rek nit kopp ci jëriñoo yow am nga cër ci tiyaaba joj ndax boobaa dina nekk kenn ci yoon yi nga xam ne dañuy tasaare jàngaleem yonent maa ngi ñaan nag yéen ñëpp ngeen julli ci yonent ci commentaire yi wala ku ci am soxla wala ku am benn gis-gis ci noo bëgg ñu doxale ko programme bi wala looy laajte lu la leerul nga wax ko ci suufu commentaire yi bu yàlla defee tawfiix danañ ci ñëw ci nu mu jàppandee rek incha allah kon sama gaay yi bokki jullit yi yéen ñëpp a leen di wax yàlla yàlla barkel seen koor te nangu Ramadan mubarak wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh